ma ciy interpellé tamit suñu mbokk waa presse bi ndaxte bëgg ay vues am na solo buzz am na solo waaye am na waxtaan yoo xam ne mënul jip presse bi ne pat y a un problème. Ça fait ay fan ay semaine ay ayubés ngi biir assemblée nationale ak ci biti assemblée nationale maa ngi leen di wax ne am na xaalisu 136 milliards de francs CFA yoo xam ne kenn xamul fu mu dugg te foog ñu lijjanti fu mu dugg. On parle de 136 milliards de francs CFA. 136 milliards de francs CFA kii di responsable bi mooy ministre des finances et du budget monsieur Moustapha Ba mooy ki nga xam ne saay bu ubbiwee gémmiñam le lendemain toute la presse écrite def ko à la une ngandim photo. Monsieur le ministre des finances et du budget ndax dafa am fu mu jaar ak une certaine presse, pas toute la presse. Yéen xam ngeen li may wax monsieur le ministre des finances saay bu waxee saay bu defee réunion le lendemain toute la presse à la une sa photo ba pare ay wax yu rafet rek la ñuy wax ci moom mais y a un problème ndax loolu moo tax nit ñi bëgguñu wax ci waxu 136 milliards de francs CFA yi mbokk yi. du rek Macky Sall mooy problème de du rek ministre sangam wala député sangam mooy problème de waaye ñun itam am nañ problème ndaxte 136 milliards yoo xam ne 18 millions de citoyens sénégalais ñoo ko moom parce que man dafa am li ma sekk ak ministre des finances et du budget du génn sama journal du génn ñi koy génnee page 10 wala page 50 lañ koy dugal. xam ngeen problème bi lan la mbokk yi atum 2022 ay fonctionnaires état du Sénégal ñoo ne dafa am benn société bu tudd SGO Sabodala Gold Operation ci wàllu wurus lay liggéey fële ca Kédougou dëkk bu ñuy woowee Sabodala Gold Operation SGO ay fonctionnaires état du Sénégal ne Sabodala Gold Operation boobu 136 milliards de francs CFA ci l'impôt la war a fay ci atum 2022 waa SGO ne du dëgg ñu jox dossier bi ministre des finances et du budget Moustapha Ba mu ne du 136 milliards 14 milliards la. ma toll assemblée nationale ma ne ko monsieur le ministre des finances dégg naa yaa def lii dégg naa yaa wax lii mu ne waaw moom moo ko def ndaxte waa cabinet am ñoo ko conseillé te waa cabinet am dañoo xarañ ci liggéey bi ay fonctionnaires yu chevronnés lañu ñii di ñëw assemblée nationale dégg nañ loolu les membres de mon cabinet sont des fonctionnaires chevronnés ñoom ñoo ma xelal ne ma. du 150 milliards la war a fay 14 milliards la war a fay xawma ndax dama juum sànq dañoo ne 150 milliards la war a fay atum 2012 ñu fay loo ko 14 milliards diggante bi nekk 136 milliards waaw fonctionnaire yi wax ne 150 milliards la ñu war a fay xanaa ñooñu du ñu ay fonctionnaires chevronnés mu ne waa cabinet am ñoo ko wax loolu. waaye insisté wul ci loolu de dafa ne ba pare ñun réewu Sénégal dañoo war a yombal entreprise yi di ñëw pour ñu dugg fi ba pare jàppale leen pour ñu des fi ba ci lan ba ci 136 milliards loolu la ñuy woowee cadeau fiscal maanaam may nañ la ko 150 milliards nga waroon fay atum 2012 ñu fay loola 14 milliards muy 136 milliards. waxuma noonu la amee de ci réew yu bari ci yenn domaines yi Sénégal nit bu waree fay 6000 nga fay loo ko 1000 francs dafa am fi nga jaar ak moom
yéen xam ngeen li may wax nit bu waree fay 6000 nga ne ko waaye bul dem kaay da nga koy jox 2000 du dugg ci keesu état maanaam en général loolu bu amee dafa am corruption en général bu amee dafa am dessous de table en général loolu bu amee dafa am lu ñuy woowee pot de vin en général loolu bu amee dafa am lu ñuy woowee bakchiche kaddu yooyu yëpp benn kaddu bi la mooy pot de vin mooy ger waa léegi loolu dina fi am ñun sénégalais duñu lijjanti ndax ger amul diggante gouvernement bi ak société boobu mu war a fay 150 milliards 2022 ñu fay loo ko 14 milliards ak fu réew mi toll est-ce que xam ngeen ne ASP yi nekk Sénégal seen payooru novembre ministre boobu ma interpellé ko ci payooru ASP mu ne ñun état du Sénégal dinañ góorgóorlu ba fii ak xawma 31 décembre ASP yëpp jot seen payoor waa FERA yi nekk Saint-Louis dégg ngeen dañ leen tirer ay bal dañ doon manifester juróom ñaari weer arriéré de payoor waa FERA ñoom ñooy bali ci mbedd yi démb wala barki démb dégg ngeen Sidiki Kaba ministre de l'intérieur muy ubbi 47e promotion bu police policiers yooyu nekk 47e promotion amel nañ leen 12 mois d'heures supplémentaires déggoo leen ma de fekk boobu état du Sénégal nee na baal na 136 milliards Sabodala Gold Operation atum 2022 atum 2022 boobu Sabodala Gold Operation mooy filiale benn groupe bu gën a mag bi ñuy woowee Ndyavier Mining Corporation maanaam dafa am benn société bu mag bu nekk Sénégal nekk Mali nekk Burkina nekk defe naa Niger moom utum wurus rek lay def dem ci dëkk yooyu ñu ne fii am na wurus mu gas donc ñoom seen bànqaas bi nekk Sénégal moo tudd Sabodala Gold Operation waaye am nañ bànqaas Burkina Mali ak Niger société boobu atum 2022 ñi ko ngànk ñi ko moom ñu ngi leen jox ay dividendes 300 milliards de francs CFA maanaam société bi ci at bi mu dugalee xaalis pour liggéey bi mu jaayee wurus ba noppi bénéfice yi toll na ci 300 milliards de francs CFA yi mu jox ñi ko moom waaye léegi société boobu bii dox 300 milliards ñi ko ngànk société boobu di nga ko baal 136 milliards de francs CFA fokk président Macky Sall fokk premier ministre Amadou Ba fokk ministre des finances et du budget Moustapha Ba wax ñu ndax affaire bi jaar na yoon nee naa ko jaarul yoon parce que dëppoowul ak article 715 du code général des impôts nee naa ko jaarul yoon ndaxte benn lettre benn këyit la signé pour ne waaw nañ ko baal 136 milliards 150 milliards la waroon fay léegi na fay 14 milliards ak fu réew mi toll ngeen baal ma de li ëpp ci presse bi bu dee presse bi 10 la 9 yi dañoo noppi ci affaire boobu on parle de 136 milliards maanaam biñ daan wax naan xaw ma palais présidentiel wala fan dañoo jënd ay ngànnaay ci 45 milliards yi jaarul yoon coow li toll ni tulleeg maale 45 milliards là on parle de 136 milliards yoo xam ne ministre bi miimu ko dafa rek ne ah ñun de dafa am ci lu ñu sukkandiku moo tax ñu baal leen 136 milliards gars yi ñii nañ ñu fay suñu 136 milliards nañ ñu wax ndax gouvernement bu Sénégal dañ ko ger ndax gouvernement bu Sénégal dafa ne Sabodala Gold Operation 150 milliards nga war a fay 14 milliards ngay fay léegi 136 milliards yi nañu waxtaan pour xool naka lañ koy defee ndax doo ñu buux 5 wala 10 wala 20 du feeñ fenn yow sa avantage la parce que 150 milliards nga waroon fay ñu ngi lay fayloo 14 milliards donc sa avantage la yow du feeñ ci keesi état bi waaye suñu avantage la parce que sax xëy na ñu ngi jëm ci élection xawma ñu ngi jëm ci élection peut-être législative wala élection présidentielle wala suñu mandat mu ngi jeex foog ñu wax ñu ndax noonu la demee bind naa benn question écrite li ëpp ci presse bi ne pat ma bind deuxième question écrite
interpeller gouvernement bi li ëpp ci presse bi ne pat ma bind ne nañu ubbi commission d'enquête parlementaire ndaxte xam ngeen dafa yomb de dafa yomb nga ne waaw Macky Sall jot na xaalisu États-Unis bu lewul d'accord am naa xaw ma xibaar yëpp léegi maa ngi nii ah déedéet boo nekkee député wax loolu waroo yem ci loolu da nga war a wax ne nañu ubbi enquête parlementaire donc man duma rek sos duma rek wax député la ma ne nañu ubbi commission d'enquête parlementaire waaye nekk député naan Ousmane Sonko Guy Marius Sagna dañoo jot xaalisu Qatar ba pare toog noppi alors que yéen a ëpp député assemblée nationale mën ngeen ubbi enquête parlementaire mbokk yi xam ngeen ne loolu waxu ko daanu charrette la man nag du ma def noonu damaa wax damaa laaj ba pare ne nañu ubbi commission d'enquête parlementaire député Benno Bokk Yaakaar yi bu fekkee askanu Sénégal moo leen yitteel nañu autoriser commission enquête parlementaire boobu mu taxaw ndaxte lii c'est un scandale lii ci est-ce que xam ngeen ne réewu Japon weer yii passé may nañu xaalis pour jënd ceeb may comme yéen da ngeen am jafe-jafe pour dundal seen askan yépp may naa leen xaalis sàngam ngeen jënd ci ceeb pour seen askan ëppul juróomi weer waaye ñun réew boobu ñu ne ñun ñooy baal 136 milliards de francs CFA dégg ngeen madame Eva Marie Coll Seck nee na mboolem entreprise ñaar fukk ak juróom-benn yuy yëngu ci secteur extractif ci atum 2012 275,33 milliards de francs CFA la ñu indil Sénégal 136 milliards de francs CFA mooy la moitié donc ITIE bu ñuy wax initiative pour la transparence xaw ma ak ñoom seen bi ñuy wax mais gars yi mais am na lu rëcc am na loo xam ne amul transparence ITIE bonne gouvernance moo ko tax a jóg ITIE mooy fexe ba réew yi am ay ressources naturelles li ci ëpp mu nekk njëriñu askan wi 136 milliards de francs CFA wax ji nag mooy est-ce que loolu guléet la non seulement 136 milliards de francs CFA dafa bëri mais est-ce que yoon boobu rek la est-ce que du boobu rek la ñu gis donc nee naa nañu ubbi enquête commission d'enquête parlementaire mu seetandal mbir yi xool ndax ministre des finances Moustapha Ba li mu baal Sabodala Gold Operation 136 milliards fekk mu ngi waroon fay 150 milliards ñu fay loo ko 14 milliards moo indi may wax 136 milliards ndaxte 150 milliards mooy 14 milliards 136 milliards moo dox ci diggante bi mais rëy na rëy boo xam ne même bu fekkee ay fonctionnaires juum nañu mënuñu juum ci 136 milliards mënul nekk ministre des finances bu waxee ne non waruñu fay 150 milliards mais mënuñu juum fonctionnaire mënul juumee mais njuumte bu rëyee noonu 150 milliards ñu ne la 14 milliards maanaam da ko diviser par 10 150 milliards divisé par 10 mooy 15 milliards ñu fay 14 milliards ah non y a un problème donc mbokk yi ah non c'est pas parce que ñu ngi conseil constitutionnel c'est pas parce que ñu ngi jëm élection présidentielle que dañu wax ci waxu askan wi xaalis bi xaalisu askan wi la jamono joo xam ne am na ñoo xam ne amuñu ndox jamono yoo xam ne am na dëkk yoo xam ne seen forage panne na depuis juróom-benn weer depuis ñaari weer jamono joo xam ne am na dëkk yoo xam ne ci biir Sénégal depuis balaay indépendance suñu maam Ndiagane Ndiaye suñu maam Aline Sitoé Diatta amuñu goudron ba tey amuñu courant dëkk yoo xam ne réseau téléphonique bi doyul ndax lan manqué xaalis dëkk yoo xam ne jigéen ñi dañuy def fukki kilomètres ci charrette pour dem wasini dëkk boo xam ne université Assane Seck de Ziguinchor depuis 2014 ñu ngi xaar ay amphithéâtre yu war a pare te pareegul dëkk boo xam ne ñu ngi tabax ay ENO espace numérique ouvert pour université Cheikh Hamidou Kane mais depuis 9 mois liggéey bi dafa taxaw mais y a un problème lii laa waxoon ne moom lay commencer te am na jeexital bu mu am ci ku ci nekk seen problème yépp defe naa gis ngeen ko interpellé naa gouvernement ak des questions écrites seen problème yéen ñépp muy waa poste muy waa ISEP
muy foyer Sine Saloum muy suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon université Sine Saloum bu El Hadj Ibrahima Niass ñoom ñëpp interpellé naa leen gars yi defuñu politique waaye xam ngeen lu muy tekki mooy ñii ñuy yóbbu assemblée nationale dafa am solo ndaxte ñu mel ni man bu ñu nekkoon majorité assemblée nationale par la force dañ koy régler maanaam du ñu wax ne nañu ubbi commission d'enquête parlementaire gars yi bloqué parce que en fait noonu lay demee poste daaw dama ne nañu def commission d'enquête parlementaire dem poste comme député Macky Sall yi ñoo fa ëpp ñu ne ñoo lànk lan laa ci mën xanaa bind wan leen ne ah gars yi maa ngi coow si biti maa ngi xeex ci biti maa ngi seen marche ci biti maa ngi seen sitting ci biti waaye ci biir itam maa ngi def li ma mën li ma yoon may maa ngi koy joxe yenn saa yi sax ma gàddu urne bi gars yi di reetaan fekk ne déedéet misaal la waxin la ma ne 136 milliards bu ñu ko buggee sàcc ci biir réew mi ci réew moo xam ne mu ngi toll ci fanweeri réew yi gën a ndóol ci àddina bi fokkati urne dagan na ma ne fokkati assemblée nationale sax dagan na gis ngeen seen jafe yëpp seen jafe-jafe yëpp daaw ñu ngi tëj non ren ñu ngi tëj assemblée nationale ñeenti weer janvier février mars avril donc seen jafe-jafe yëpp man interpellé naa gouvernement ministre de l'élevage toog na ma ne ko monsieur le ministre yow yaa wax sa gémmiñ ne Sénégal dafa manqué ay vétérinaires ay agents techniques d'élevage ma ne ko kon luy ndeyu ñuy former ay sénégalais ba pare mënuñu liggéey ndax seen diplôme kenn accrédité wu ko ngeen ubbi benn université ngeen woowee ko université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass 2018 ndekete yéen ñi war a génn ci université boobu yéen ci wàllu yoon signé wu leen kayit bi nga xam ne ñi fa war a génnee bu ñu génnee dañuy liggéey y a un problème loolu mooy cuune loolu mooy tappale maa xalaa koo gis mu sol bracelet nga tongali ko fan ngay amee jot lijjanti yëfu askanu Sénégal yaa ngi xaar ñu ne manifestation am na ngay xool noo koy interdire mais yow nooy amee jot sukkandiku ci yëfu askan wi jël policier gendarme yëpp Ousmane Sonko waa Pastef di tongali mbokk yi ñun dañoo war a jàng de Adji Sarr Ousmane Sonko ñun ñëpp gis nañ ne waa attends ñu ne diggante ñaari sénégalais la procureur état du Sénégal jël ay avocat jox Adji Sarr mel ni nekkatul diggante ñaari sénégalais waaw naka la amee 612 sénégalais yi nga xam ne SNHLM moo leen proposé ay kër 612 sénégalais depuis atum 2003 ñuy dajale seen xaalis joxuñu ko Samba Boy SNHLM maanaam état moo ko moom nga signanteeg 612 sénégalais yooyu ne seen xaalis mënul génn te SNHLM signé wu ko maanaam avis de non objection ubbi compte BHS mais loolu koo ko wax day am kóolute ci yow du gis ngeen monsieur le ministre Abdoulaye Seydou Sow maanaam de l'urbanisme du dégg ngeen ne fan yii yëpp mu ngi wër Sénégal mu ngi wër àddina bi naan programme 100 000 logements donc da koy dem proposer ay sénégalais de l'extérieur pour que ñu nangu bokk 100 000 logements ñii itam noonu lañ leen defoon ne leen fii kaaraange la état la donc nii ngeen di doxalee seen xaalis du nax saay ñoom diggante 2003 ak 2010 ñuy verser seen xaalis ci biir compte BHS bi leen état ubbil loo ñu retiré ñeenti téeméeri yoon ak juróom-ñaar fukki yoon ak benn 471 retrait te am waruloon am benn retrait boo xam ne état waruloon signé maanaam état dafa waroon signé balaa xaalis di génn 471 retrait am ci compte bi état nee na yëgul tinul muy 712 millions de francs CFA 542 parcelles depuis 2003 ñenn ñi dee nañ ñeneen ñi yàlla yéex ñenn ñi dinañ dee seen doom dee seen sët dee ñu ne furaas waa léegi 136 milliards yi ma doon wax yi ñu baal Sabodala Gold Operation
mais buñ ci compoon 1 milliard de fay 612 yi seen 712 millions am déet c'est aussi simple que ça. lan moo tax procureur de la république état jëlul ay avocats pour 612 sénégalais yii comme état moo mën a jël ay 5 avocats ay 10 avocats jox Adji Sarr sénégalaise la man awma ci problème état na jël téeméeri avocat jël jox Adji Sarr contre Ousmane Sonko je n'ai pas de problème du ma ko commenter mais alors 612 sénégalais kon xanaa ñoom état junni avocat leneen war a utal pour ñu fay leen seen 712 millions ak seen 542 parcelles mbokk yi ñun dañoo war a jàng dañoo war a fer ci nax yi de voilà comment il faut lire l'actualité 2 poids 2 mesures une sénégalaise état jëlal ko ay avocats 612 sénégalais ba pare ci loo xam ne bon 612 sénégalais am seen preuve am seen carnet waa poste waxi noppi 136 milliards yi ma doon wax sànq mais boo ci compee tuuti fay les épargnants de la poste dama ne Ndour j'ai déposé une proposition de mise sur pied d'une mission d'information sur la poste pour xam lii yëpp liggéeykatu poste sonn nañu dañuy toog seen payoor di yéex a ñu leen di yéex a fay dañ doon am ay avance tabaski Noël Pâques rentrée scolaire amatuñ ko ñu ngi wax sax ñaari junni ci ñoom ak lu teg dinañ leen dàq parce que poste mënatu ko waaye du liggéeykat yi rek ñoo sonn épargnants yi sonn nañ sénégalais yi sonn nañ loolu moo taxoon moo waxoon ministre bi assemblée nationale ne ko ministre bi na nga gaaw ci restructuration de la poste waaye ministre bi nan la gaaw ñu ne manifestation am na mu fay internet bi loolu da yaa xamte na ko mu fay internet bi mais Sénégal yi du ñu waxtaan seen biir pour xool naka la ñuy waxee ne vraiment am nañ naqar ci réew mu fay internet bi waaye poste bi ñëpp xam nañ li xew poste bi dañ ko jàppee woon dibiteri la woon yàpp la woon directeurs yi di ko séddoo di ko lekk di ci dugal seen doom seen jarbaat seen militant ay sénégalais lañu waaye nañ ko def ci yoon di jël les moyens de la poste di ko campagner pour gagner en réalité poste musuñu ko jàppee poste dañ ko jàppee woon rek comme yeneen société yoo xam ne jumtuwaay la maanaam bu ñu la joxee Sénélec da ngay xool Sénégal fan nga bëgg a gagner nga gën faa yóbbu courant waxuma ne fenn warul am courant de mais boo waree jox fii benn nga yóbbu fii 3 ñee xaar maanaam déwén noonu lañ jàppee suñu société nationale nga war a recruter nga jël yow say militants la poste c'est la même chose dafa war a jeex ñun ñoo war a am fulla ñun askan wi ñun ñooy ñay nag buñ ko yebee ca doxin wi la nañu soppi doxalin nañu soppi suñu doxin donc man laa mënoon wax mais man taxawaay bi ma war a am ci seeni problème naa ko continuer am waaye bu ma génnee assemblée tamit bu marche amee naa marche gars yi est-ce que waruñu waajal marche ñun ñëpp ñu boole takk suñuy say te du yéen rek am na yeneen collectif est-ce que waruñu waajal ngandim marche ndaxte nag Bougane am na sañ-sañ ñu investir ko laaj na place de l'Obélisque investir nañ ko ñoom Ousmane Sonko nee nañ ñoom dañuy investir suba non le 30 d'accord j'espère que dinañ leen ko autoriser Boubacar Camara investir nañ ko Grand Théâtre Amadou Ba investir nañ ko xawma King Fahd Palace waaw ñun askan wi ñi am suñu problème dañoo bëgg a investir suñu ay jafe-jafe xanaa am nañ sañ-sañ ñun itam mais dañoo bëgg a marche ci jàmm ak salaam xeexuñu campagne ñu nekkuñu candidat dañoo bëgg a rek fësal ne dañoo am jafe-jafe wuy gouvernement wàllu man jàpp ma ne xeex bi assemblée rek la assemblée dinañ fa xeex ba mu saf sàpp depuis 1 an moom lay jéem a def dinañ ko continuer def waaye xeex bi foofu la activité la moo tax ñu ngi leen di jaajëfal bu kenn xaddi ma jiital ci ndaw yi ngir yàlla bu kenn jël yoonu géej bi ngir yàlla nañu bàyyi jël yoonu Nicaragua bi
ngir yàlla nañu bàyyi jël yoonu désert du Sahara nañu toog fii bëre ak ñi nga xam ne ñoo ñu teg nattu gii te nattu gii mën na fi jóge mën na fi teggeeku ci kaw rek ñu xeex gëm yàlla ànd def benn say waaye bu ñu dara jaral ñuy jël géeju Barça wala Barsax bu ñu dara jaral bu ñu xàddi bu ñu caalit ba mu jaral ñu jël gaalu Barça wala Barsax may lancer un appel à tous les jeunes moo xam les sortants de l'université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass ñi nga xam ne ba léegi amaguñu xëy ma koy wax suñu mbokk jeunes yi génn ci ISEP bu Thiès ak ci yeneen université yi bu ñu caalit ak bu ñu xàddi ba dugg ci lu ñaaw ay jaay yamba ay jaay cocaïne ay façon yu mel noonu di dugg ci loo xam ne yoon da ko tere bu ñu dugg ci jël gaal gi nañu toog fii am suñu dignité am suñu ngor ànd def benn say di continuer di bëri fu naka la ko askanu Sénégal di waxee fu baag yàggee ndox fekk la fa ku yàgg ci teen baag fekk la fa jërëjëf ku yàgg ci teen baag fekk la fa waaye ku yàgg ci xeex nooteel mais teraanga fekk la fa nooteel jeex donc mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon wax di wax ne tey la ñu gën a ànd ak yéen tey lañ leen di gën a soutenir bu kenn xàddi bu kenn bàyyeeku waaw fii yàlla rek moo fi nekk léppay jeex yàlla rek moo dul jeex bu mbir yi neex ba ñu fàtte ne mbir mu neex boobu dina jeex bu mbir mi metti tamit ñuy caalit di xàddi ba jàpp ne day jeex te dina gaaw a jeex donc ñun ñu ngi seen wet nañu gën a xalaat parce que xëy na am na méthode yu bari yi ngeen utiliser pour xeex ñun fekk si nañ leen ci xeex bi te incha allah dina continuer waaye lan leneen la ñu war a mën a def ñun ñii nga xam ne ku ci nekk da nga am sa jafe-jafe bopp bëgg mu saafarawu naka la ñuy defee ànd def benn say